lu jëm ci affaireu parti bi heure bi du moment liñu waron sooralé moy ñu coordonner bu baax département yi ndax coordination bi manké na tay ji ku melni Omar Sarr mi ne ci parti bi bu togué tay ba sept conseil wara joggé ci département bi mairie bo xamné PDS ko gagné ñoñu tay ji bu sept conseil wagné ko né ñu ngi jëm affaire coordination bi mo baaxul Omar Sarr bu doon day coordonner amna lu ko doy mbub ak tuboy kon li Modou Diagne Fada doon wax nañu renouveler parti bi mo top Fada ba assemblée nationale ñu nan ko jogal diw tok wat gal ak yego coordinateur bi mom mo laj Omar Sarr ci bopam mom lay waxal mom tay ji bu mo ton coordinateur day tok wax ak ay ñoñam domam la ñun mom lañu gëm gis nga nak Ablaye Wade wallahi juroom yi nek ci parti bi ku melni Omar Sarr ak ñent ñoñu dess billahi ñom ñoy suxal parti bi li tax tay ji Macky Sall tok ndax ñom ño dakkon Macky Sall dak fi Pape Diop dak Idrissa Seck parti bi bo sété tay ñi ñu ci jëlé ño upp ñu dess Modou Diagne Fara lan la leen def ba mu jaral leen ñom ñu tok aduna yu tok ñi ñu dak nañ la dak nañ la dak nit xana xaj sax bokoy dak dang ko wara xol nokoy dakke tok dong juromi nit ak fukki nit taxaw fele ci parti bi ne dañ koy dak man damay yeggal nit ñi may wax ñeuk Omar Sarr ak ñoñam Modou Diagne Fada mu ngi ñew ci sen taw ñun Ablaye Wade moy suñu baye doye wuñ ko dara budul xormal ko sutura ko ndax yalla ko sutura duñu fa joge tay duñ fa joge ëlëk parti bi sa lañuy sax ken mënuñu fa jëlé legi nak dak nak lamuy jëri moy nañ ko dak nañ fi Macky Sall mu yor rewmi buñ dakke Fada mu dem tey rewmi Tambacounda am benn jigen bu fi taxaw ne nañ dak fa ñoñu ko wax zéro lañ les 4-0 plus 0 est égal à 0 ñom ñep ay zéro lañ ñoñu ñep kenn ci ñom gañewul sen base législative femme bobu don taxaw ne nañ dak Fada andul ak ñun législative andul ak ñun local fiñ tolni local dafa and ak wuri ba and ak souti ñom ñoñu groupe bobu ñom ñoy laj ndax ñom ño lajjon ci local yi légui nak yaakaarna tay yaxare jom bu toge tay ne nañ dak Modou Diagne Fada dafa ne Ablaye Wade moy baye li tax andul ak ñun ñi mu daanu mo gën mu and ak bayu jangu daane baye motax yalla atena ko Ablaye Wade doonul dara ci conseil municipal legi fim tolni bu dé responsable xana responsable ñoñu les zéro yoyu la bolé waye du ñun dé ñun ñi nga am dañoo yor suñu carte dañu fidèle ana base base politique am la bëgg yaxare job wax ay dembo a namé conscience xamna ni mom yaxare job nekkalu ay di man Modou Diagne Fada bañu macci ba jamm nga yenn ak fo fananon dem ko fi tudati ma deg ko dana ko digalé yow ba mu sa